dom nday te liñ ci xam dem na ba ca kër ga tak xalé bi day diké ndax bëgg ta xam ma xam nga ni kër ga dina ko debbu ba mu noy ma ëpp mu naaw ay jank jank wañu jank am nga fi dé ko nga xam day do dëkk ji suba ngon gu dégg ba ci ak asantu mala ak yow mi man dama xëss ba nab ba paré ta dama bëgg ta man duma bëgg di bayyi man damay dem ba mu jeex li tax ma dem fa nak dama dem bëgg ko xam xam ci kom dem na nak ba xam ay caprice am kon xam nga ni koku dina mëna def ak mom kon xam nga ni man ragaluma kon yow kafo ni da nga bëgg mu yeenam dama kaf ma lima bëgg duma ci kaf dama ci dem bam jeex de goma de mané essaw dama ci ci dama lay xor rek ak ma faté a jank ñema nga nak ragaluma ta ko ragal du and ak man wa lool la yalla dogal xamoo sax xamo ki ko sekkal sax may wax ki nan do toj nako ki nan bënn nako yeen fan ngeen toj ak fu ngeen bënn yalla la indi degluma bu baax nak attentivement mo wax la ka bi dafa critique ñoko bay sama kër ngi tass ciuna fukki at ak juroom ñu gi sey musu ñom ben problème mu may door fukki at ak juroom makoy muñ sa jabar ndeke mom vrai imbécile la mo indi situation bi yépp barki demb la taxaw na la ben xalé bu jigen bu jongoma bu ñuy wax lulu fekk ma taxaw mu ne ma goor gi dang ma neex man dama bëgg ku may door ak dima kaji ak dima rek defal fi sa numéro ma defal sama numéro ñetti fan premier jour ma dem sétiko mu togal ma mbaxalu salum ma lek ca ñu tégaat ci ñaari fan ma jëli sama xat bi gey teranganu and mu defal nu biiru xar yow nak mom boko ma say wax na xamanté nañu ma ak yow yow lay waxal ndeké yow li ngay ñew di tafonté ki yépp yow da nga bëgg dugg ci kër jambour ba ko lambaajé jaxassé ko yow loloy lañu ci koñ bi yow lola dal ak fo dëkk yow ki moy kan bu ko jappé jëkërëm da dem pani day délire lol la yaay yaay nak dima laccé man la kan so xamone may kan yow do wax ak man té buma fi joggé nang ko laaj may kan du dara dé du dara yow lay waxal dé yow ko manké nga ta waya di yow ba sénégal dé na ndjay ba neugani si yow fo mo sa gissé takku takku deun 3 millions fu mo am si man ki ñu nop ñu tek ci ñetti fan sa jabar fekk ma fi ñew nan ma tonton na nga def manako ma ngi fi rek mu ne ma dama bëggoon sama ndjay ki mi bëgg muy ñamali sa rak sey bi la bëgg mu arrêté manako da ngay fenn du arrêté ñoko bay dama koy may jabar ndax moko bëgg mu ne ma déglu ben audio ma déglu audio bi dégg baatu lolu lañu waxanté lépp moy bañu togué fi mak yow moma don wo appel bobu ndeké xalé bi da ko enregistré envoyé ko sa jabar mu ñëw di mo menacé rek la situation bobu légui yow paré nga ni waaw may ya xamna ni ma yow amuñu nubo dédé té ñëpp xamé nañ ma ak yow ba paré ak lepp lu mo ci def da wara rafet ba paré da wara nice doon xalé bu ndaw mu géré kërëm jëkërëm diko waté moy man may laaj 3 millions bu la nakaré nga li jënd ci 3 millions nga indi ko 3 millions xam nga lutax mënu nekk man buma dajalé wo nga dajalé sa jëkër dajalé du tax mu mat 3 millions wayuma bët xamna lu bop di atan yeen wul dé way xamna lu bop di atan té wax mu yegg nak dafa ko mom yow ba nga démé ba xamna yow 3 millions ngay laaj xam nga né lolu xel nanguko té bëdd ca tégué nga tek ko ci souf gis nga yow lenn la bëgg nga xam ko sama jëkër la no day tak ñaaré bu am 3 millions du tak lolu moy du tak wa mo xam mo non nga ko télo na wax na ñun ñu noppalu 3 millions mom du dekk sa loxo bi na amuñu ko ta duñ ko def yow nak mom nak ma laaj man may kan gis na buma ñëwaaté ci biir kër gi mag yow buñu jakarlo dina melni mbaccum gerté yo bëgg de la bëgg rek nga jappalé ma ci rek ki dama bëgg nga jaay ma guer bi xama guer bi ya ko mom dama bëgg nga jaay ma ko won ma fi mu dëkk wala ko dara dé ki du dara
lima la ñaan do mako may ay nat do ngul la yor du len du sala wala kassira ki da xamul rek motax muy dugg ci man mako gëna weyu mako gëna capable xam dama ñew di nangu ay jëkkeur jambur mom nak suma muy tul suma joxé ci jëkkeuram dina xam ni lepp dëgg la ma ngi ñew nak dem nak o ma togaay ki dig ma won kërëm dina la wo jank buul démé xol bu tang yow tamit ki dina tangal sa xol ki nga xamé jëkkeur ji da dem ki dama yëngu né nit musuko gis ci aduna bëkk dem sax wono ñamali nima yo bëggo sama seeng mu am loolu lon foko tek ñoko bay lutax nga dof xana deggu luma lay expliquer say bi lan lay amé yow sa jabar bëggul nga tak sama rak ndeké motax mu piège ma may ma xalé bu jigen bobu muy lulu makoy doxan lu reuy dal di koy wax mu answer appel bi envoyer ko sa jabar fek mo sama buntu kër deglu lo mat enregistrement ñu tek ci ñetti fan lulu dugg sama bir kër ma ñew fek ko a grande surprise mu tok sama jabar sa bi gër gi sama jabar la tok la da koy tak ndé da koy tak ndé dikay tok ndé ay dikay yoyu sa bi gër la ñu ñettu fi ma yow ay juuna gëna dof ñep di jaay sanu reuy sax ko ni jaay gi mais lig lool lama ci bexé yow dom yaay xol xaw buma né dom yaay amago fi xam nga lan mo fi am waaw té arrêté ndey affaire bo non affaire mu sa bi fa mo ah wa lig xolal sa bi fa mo Sey kan yow mak mom fam mom mais yow xana mbay man la ko wala chinois de dego manela sey pour mu am faw nga wax sa jabar wala mais nak amna solution am ko solution waaw mais il a une condition nak il a une condition baxna suma rek les problèmes bi waaw dama may sa rak ndey ko lan nak boko rek les midi ma may lako 13h lu ken musta def ci senegal jomolo bi jeexna abonnante ndeur jeex salut